أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat nañ beneen yoon ci waxtaan yi ñu def ci weeru koor gi tey ñu indil leen ay conseils yoo xam ne jigéen ci boppam la ko lislaam dénk jigéen ci boppam moom la ñu indil ay conseils yoo xam ne moom la ko lislaam dénk yépp nag di jugee ci alquran waaye di jugee tamit ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu cay tànn mooy ca ba ñu njëkkoon a tudd ni borom bi tabaraka wa taala dafa wax góor ñi te leen xool ci seen kanam waaye nam ko waxee góor ñi tamit noonu la waxee jigéen ñi ni leen dee leen xool ci seen kanam tey téye seen bopp bu leen feeñal seen taar di dox di sol ay coquette di dox di wiic di dox di sol ay dangalak sol ay zipp yu gàtt sol ay daggit yoo xam ne kenn xamul lan lay nurool sol ay yére yoo xam ne dañoo xotteeku pooj yu xotteeku fu ne nga bënn fa dara loolu jigéen ju baax du ko sol jigéen ju yiw du ko sol jigéen ju nar a baax te bëgg lu baax te bëgg doom ju baax tamit du ko sol jigéen day sol lu correct sol lu baax waaye sol ay daggit sol loo xam ne sa ay lupp ma nga ci biti nga xotti ko fu ne nga xotti ko fa yére bu bees naka lay xotte ko nit ba muy nit dëgg daawul sol yére yu xotteeku waaye yére yu xotteeku saa ñu ko daan gis rek ci dof lañ ko daan séentoo waaye yow mi nga xam ne nga ni dangaa nite dem ca marché ba yor sa xaalis ni dangaa jënd yére amoo looy jënd lu dul yére yoo xam ne lupp ya dañu koo xotti ko ca ginnaaw fu nañu xotti ko fa yére ba nga dem sol ko fa wala jënd yére boo xam ne ginnaaw ba mu paasee say wen fa la yem yére boo xam ne sa biir nga ca biti nga dem ni danga koo sol ni loolu defe ne loolu lu baax la loolu jigéen ju baax du ko sol ku bëgg lu baax tamit du ko sol jigéen ju bëgg njaboot gu baax tamit du ko sol borom bi nee na kon seen taar bu leen ko wone lu dul seeni borom kër ñoo ko yeyoo rawatina nag jigéen joo xam ne dafa dem ba am borom kër nekk ci statut yi fu ne mu photo wu fa dugal ci statut yi fu ne mu filmer fa boppam di fecc di wane ay ginnaawam jigéen looy wane ci ay ginnaaw sa ak ginnaaw pour sa borom kër la waaye ñi nekk ci statut yi nga leen koy forcer di leen ko xolloo loolu jaaduwul jigéen ju baax du ko def jigéen jiw du ko def jigéen day nëbbu taaram pour borom këram la statut yi ngay dugal pour kan la bu dee pour sa borom kër la bàyyi ko ba sa borom këram ñoo ngoon ko waaye ci fu nekk nga dugal ko fa loolu jigéen ju baax du ko def alquran da leen koo tere kon jigéen ñëpp nañ ci bàyyiwaat xel képp ku ko xamul woon nag bañu la ko waxagul man l'islam daf la koy jéggal waaye nag yow mi nga xam ne xam nga ko moom borom bi nee na yow mi ko xam tey tuubal nag dellu ji ci sa borom soo ko defee di nga texe soo ko deful nag xamal ne la nga cay jëlee du doon la gënal te mooy doon mbugalum borom bi tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ba léegi ni nee na jigéen ci boppam awra la te awra dañ koy denc ku nekk da ngay sol tubay ci góor ñi dañuy sol tubay jigéen ñi wodd ba jamono di baax nag lay wax góor ñi sol tubay jigéen ñi wodd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen awra la kon tëj leen ci biir kër yi nañu toog ci biir kër yi comme ay awra lañ maanaam bu ñu génn foo tourné gis leen fa noonu loolu jigéen ju baax du ko def jigéen awra la jigéen ju baax du def foo tourné rek gis ko fa nee na jigéen sax su génnee jaar ci yoon ñu daal ne ko yow foo jëm mu ne man de damay seeti ku feebar wala mu ne man de damaa dem fii di jaale ji wala damaa dem yu mel ni yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jigéen kooku na xam ne mi ngi ànd ak seytaane ba baa muy dellu siwaat ci biir këram loolu jigéen ju nekk war na cee bàyyi xel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo xam dafa génn di seeti ji ko feebar moo xam dafa génn ni day jaale ji yu mel ni yooyu nee na jigéen amul ngërëm lu ëpp mu toog ci biir këram jaamu boroomam jigéen amul yool bu ëpp jigéen amul ngërëm lu ëpp mu toog ci biir këram jaamu boroomam di topp borom këram loolu mooy yool bi nga xam ne moo gën ci yool bi nekk ci jigéen di am beneen bi mooy Ali radiyallahu anhu moo wax Fatima bintu rasul sallallahu alayhi wa sallam waaye Fatima tamit radiyallahu anha nga xam ne daf ne ko yow Fatima radiyallahu anha maa ngi lay laaj ne la ana ban yiw moo nekk ci jigéen mu ne ko jigéen daal su bëggee am yiw mooy bu ko góor ña gis moom tamit bu mu gis góor ña maanaam nay tëju bu ko góor ña gis moom tamit
bu mu gis góor ña beneen bi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom moo daan wax ni yéen góor ñi xanaa du ngeen rus nag di woru ci seen jigéen ñi ñu ne ko loolu lan la mu ne ngeen bàyyi seen jigéen ñi kenn ci yéen bàyyi soxnaam mu génn góor ñi di ko xool moom tamit muy xool góor ñi di ko xool muy xool góor ñi jigéen ju nekk sa soxna da nga koy téye sa biir kër ñu wax benn wax ci leneen loo xam ne xadis la loo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xewoon te daaneele fa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak Aïcha radiyallahu anha ak Hafsa radiyallahu anha ñu toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari soxnaam lañu woon bi ñu ko defee Ibnu Ummi Maktum daal di dugg si moom silma xala woon bi muy dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne leen yiiru leen dugg leen ci biir dugg leen ci biir maanaam yiiru leen làqatu leen defar leen seeni cër muuru leen ba bu baax wala dugg leen ci biir boo ci wax baax na ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom silma xala ñu ne ko mu ni leen xanaa yéen du ngeen gis moom bu dee silma xala gisul waaye yéen ci seen bopp yéen a ngi gis di mu ni ñoom ñu ne ko kii gisuñu xamuñu mu ne waaw gisu leen xamu leen waaye yéen silma xaw leen yéen a ngi koy gis yéen a ngi koy xam kon mooy la ñu waxoon ni jigéen day nëbbutu góor du ko gis moom tamit du gis góor kon daal lii la ñu indi woon tey ci ndénkaan yi nga xam ne moom la ñuy dénkaat suñu mbokku jigéen ñëpp di wax ni ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh